أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bala xaq, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa ak mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi. di nuyu Serigne Cheikh Tedd Bakke xalifa Serigne Bara Khourédia mi nga xam ne moom la ñu nekk cay pencam, ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko te wéral ko. di nuyu kilifa gu baax gi jóg léegi Cheikh Ahmadul Fadal moom Serigne Bara Khourédia, ñaan yàlla moom it suñu borom yàggal ko ci ginnaaw ay kilifaam te wéral ko. kilifa yu baax yi nga xam ne it ñu ngi ci jataay bi, noo ngi jël nuyoo bi di ko jaare ci Serigne Bara Mbakke moom Serigne Cheikh ak mbooleem njabootu Serigne Bara Khourédia gi yépp, di dalal it ak nuyu Serigne Bara Mbakke ak kuréel bii di Touba ca kanam ci turu Serigne Abibu Mbakke moom Cheikh Abdoul Fadal, jël nuyoo bi jaare ko ci Serigne Bara. jawriñ yi nekk fii it ñu jaareel nuyoo bi ci waay Samkan ak mbooleem ñi nu seqal liggéey bi yépp, nuyu kilifa yi nu bokkal jataay bi, al oustaz Mouhamad Ndiaye ak oustaz Dame Dieye. di nuyu bokki dëkkandoo yi ak ñi teewe jataay bi ak ñiy dégg kàddu yi fu ñu nekk. di sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nu defalaat tawfiq ba ñu ñëw ci jataay bii nga xam ne jataayub ngëneel la, jataayub tawfiq la. ndax mbooloo mi fi daje dafa am lu leen tax a jóg, moo di liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bii di Touba. ba tax mbooloo mi daayira bi di seenu dakkantal, seenu adresse di Touba ca kanam. loolu nag ku xam jëmmi mbooloo mi, xam ni ñuy doxe, ku ñu ñëw fi yow ku nekk loolu ak sant yàlla la bu baax a baax. ndax sëriñ bi ku koy liggéeyal bokk na ci lim gën a bëgg it mooy mbooloo mu ànd nekk benn. ndax dafa bokk ci lim ñaan yàlla, yow sunu borom na nga tàbbal murid yi ci sa tata, waaye mbooloo mi it na nga leen boole. Touba ca kanam nag dañoo boole mbooloo mi, waaye it di liggéeyal Serigne Touba liggéey boo xam ne it am na résultat. defe naa bu ñu toogatuloon sax ñoom ci seen bopp di leeral def nañ nangam, seeni jëf moom ku say nopp ubbeeku da nga ko dégg, te boo xoolee say gët da nga ko gis, boo laalee sa loxo yi da nga ko daj. jëf nag bu yeggee ci boo dégloo dégg, boo xoolee gis, boo lambee daj, day mel ni jëf ju leer la. loolu ñu waxoon ne mbooloo kuy ànd ak ñoom da ngay laaj luñ man te koy def fuñ xam. Touba ca kanam moom li ñuy laaj manees na ko, ndax ñaari téeméer la, fiñ koy def it xamees na ko. defe naa ay kuréel jëkk na koo judd lool, man naa am sax ñu ëpp ko aw sas ca la ñuy laaju nit wala la cay dugg. waaye nag injaazaat yi ñu gis ñoom ñu def ko moom, réalisation yi ñu def
defe naa ku ne mën naa xam ku ne ci yoon wi mën ngaa xam ba xam am na kuréel yu taxawee noonu comme ni ñu taxawee. bu ñu féete woon ci genn fànn rek jaroon na ñëpp ànd ak ñoom, mooy biñ ne woon dañoo bëgg rek dëkk bi leer. kenn ku ne war naa jàpp ne kon war naa fexe ba dëkkub Serigne Touba leer bu féete woon foofu war naa tax ku ne ànd ak ñoom. bu ne woon ni dañoo bëgg dëkk bi amum ndox war naa tax ku ne ànd ci ak ñoom. wàllum paj kon day mel ni yemuñu ci benn façon waaye boole ci social boo xam ne ñiy bàyyi ko ci ay dëkk yu sori ñëw yaakaar Serigne Touba bëgg ko wóolu ko bëgg dëkk bi te seen loxo jotu seen ginnaaw te di gor di ay murit gëm sëriñ bi doyloo ko lool waxtu wu ne ñu di leen fekk fa fañ nekk di leen taxawu di leen jàppale. loolu nag ku ko def it sëñ Touba nga ko defal, ndax ñi ñàkk sëñ Touba ñaan na yàlla na ko nag ma fàtteloo ci ñoom seen ñàkk ga. ñi amut ay way jurit nekk ay jirim nag ma bégale ma ci ñoom ba fàtteloo leen seen way jur yooyee nga xam ne mettitu ñàkk way jur la muy metti nag ma bégale ci ñu fàtte ko. waltu bashir bil yataama dawaama ansihim bi abahum kulla xayni. kon loolu doyoon na rek moom it ku ca nekk yaa ngay taxawu sëriñ bi ci ak bëggam. kon daal mbooloo ngi nii moo xam ne ku ni ñëw fi yow da ngay xam ne ab kuréel a ngi ay kuréel a ngi yu taxaw ngir liggéeyal Serigne Touba. baatu liggéeyal Serigne Touba nag lu yaatu la waaye ñoom wet gu nekk ña ngi ci taxawee. dëkk bii ñu koy defee it wax ne Touba ca kanam. Touba dëkk la boo xam ne sun boroom moo ko tànnal Serigne Touba, ndax day mel ni dëkk bi mel ni mu bindoo boo doon xool ci côté géographie ni Touba placé nga xam ne boo doon xool ci buur yi nga xam ne dañ daan moom ay suuf. Touba benn carrefour la boo xam ne kenn mësu ko moom, nga xam ne boo gisee ne njàmbur am na fu mu limite, Bawal kasaalika, Kajoor, Jolof, Saalum, mu nekk benn carrefour boo xam ne dafa nekk ci central bi. suñ boroom fàgguloon ko sëriñ bi mu nekk nag xéewal gu rëy, ndax bokk na ci liy tegtale loolu bi ko sëriñ bi wër lan la doon wër béréb boo xam ne dafay mën a nekk ngir jaamu fa yàlla, defar fa aw nit ba eggale leen ci suñ boroom. béréb yu bari jaar na fa waaye béréb bu mu mas a nekk it loola rek dafay nisar mooy fexe ba defar fa aw nit man faa jaamu yàlla, man faa tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye léegi-léegi mu xat nga gis ngeen ne bi mu jógee Mbakke Kajoor ñëw Mbakke Bawal ab diir rek la fa def, fa la taalife Masaalikul Jinaan, waaye teewul mu xat mu ñëw sañc Daaru Salaam ci deses di 1304. moom it mbooloo mi bari lool nit ñi bàyyi ko fu nekk mu bàyyi fa dëkk ba nag may ko Cheikh Sidi El Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan tànn ab dëkk muy dëkk bii di Touba. ndax ba mu koy wër xam ngeen ne dem na ca béréb yu bari waaye ba ko boromam di gindi la ne ko bépp ga nga jullee woon foofu mooy béréb bi ma la tànnal te moo di fii di Touba. mu door a joxe ndigalul nu gor ko te booba mag ñaa ngi dugg àll bi di ko wër tax boobu mi ngi seet Touba. wet gu nekk bu ko fa làmbee jàpp ne foofu la du doon la muy wut. mag ñi nag jóg yor seeni jaaseeg seeni gànnaay dugg ci àll bi di wër sëriñ bi ba fekk ko fii mu nekk tey muy béréb bi. mu ne leen béréb bi mooy béréb bi ma sama borom digoon muy Touba. tur wi mu ko tuddee it muy Touba ak garab la gu nekk ci aljanna. benn yoon it la ñëw ci alquran alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusna maab. loolu it am na lu mu côté am na lu mu tekki
gaa ña nga xam ne dañoo gëm yàlla di jëf yu baax texe ñeel na leen, Tuubaa ñeel na leen. waaye ñooñu kat aka ñoo rafet aka ñoo baax ab wéeruwaay ak delluwaay ba ñuy dellu. ba mu sañcee dëkk bi it dafa ñaan boroomam ni mu bëgg dëkk bi mel ni muy dëkk boo xam ne day nekk dëkkub xam-xam, dëkkub ragal yàlla, dëkkub jub, dëkkub sell, dëkkub mucc. ndax waxal na boppam li tax mu sañc dëkk bi lu ca dolliku rek mën na caa am, waaye moom li tax mu sañc ko waxoon na ko. boo demee ci xasidaam gi tudd Du'aa'ul Kabiir, Sëriñ Tuubaa nga cay leeral li ko tax a sañc Tuubaa. mu ne Tuubaa ak Daaru Salaam li tax ñu gënal ma ci dëkk yépp, inna sababa fi kawnihima ahabbu ilayya mimma siwaahuma. nee na li tax Tuubaa ak Daaru Salaam gënal ma ci dëkk yu dul ñoom, xuluusu niyati fi binaa'ihima, sellug sama yéene ci sanc gi ma ko sanc. maa rajaxtu fihima li aslin saabiq, sosuma ko ngir cosaan yu jëkk ya, wala li irtiyaabin mazrain wala maraa, du am sàmm du yaxantu. innama hiya li ibadatillahi waxda, jaamu yàlla képp a taxoon ma sanc ko, sanc ma ko ngir lenn. kon lu ca dolli ko barkeb ñaan ngay ñëw, waaye nee na jaamu yàlla képp moo taxoon ma doon ko sanc. waaye an isnin minhu taala waxtiyaarin, ci ndigalul yàlla nag laa ko defee ak tànnuk yàlla. kon yàllaa ko digal sancal Tuuba, yàllaa ko tànnal Tuuba. loolu ma nga ci xasida gu tudd Du'aa'ul Kabiir, sëñ Tuuba ko wax. kon nag ginnaaw yàllaa ko digal loolu ba noppi tànnal ko ko, noonu rek la dëkk bi war a mel. ba mu ñëwee it gis nga maqaama moom am ak lam ca ñaan boroomam. boo demee ci geneen xasida dégg nga la muy wax ca njëlbéen ga, bismillahi rahmaani rahim. allahumma ya mannaanu ya qaduusu ya salaamu salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi ya man nawaytu an abudak bi xidmati sallallahu alayhi wa sallam fi daaril minnani wa fi daaril salaami wa fi tuuba wa fi daaril xuluusi. loolu it mbindam la moo xam ne da cay leeral ne yéene na maa jaamu yàlla liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca dëkkam ba, dëkk bii di Touba ci fan daarul minan ak daaru salaam ak Touba ak daarul xudus. daaru salaam la jëkk a sañ ci Touba fii jumaa ji nekk, nga xam ne daanaka matoon na juróom-ñeent fukki mètre ci ab guddaay ak juróom-benn fukki mètre it fi la ko defee woon. jàkkaam ju njëkk ji mi ngi nekkoon fii daare kaamil ji nekk, fi la defoon jàkk ju njëkk ji. ginnaaw bi ab diir mu toxoo fa sañ ci daarul xudus, sañ ci daaru rahmaan muy daaru naar kër Sëriñ Suhaybu, sañ ci daarul minan di baagante di yendu fii di nekk fii. menn mbaarum ngeer dong la fi defoon ak dóorum ngeer. booba taalifegun xasaayid dañ daan sikkar. sëñ Modou Mamoun Ñang nee na ma fanweer ak juróom ñeent yi sëñ bee leen ñeent fukkeeloon. nga xam ne bu jëmee ci jàkka ji dañuy ànd ak moom sikkar su dëgër. buñ jullee ba noppi dellu siwaat sikkar, léegi-léegi mu noppiloo leen baa mu bàyyi leen ñu wëyal. waaye nee na béréb boobu daal li leen ci yéem mooy daawuñu gis aw ñam di fa dugg baa muy génn. mu di leen wax ne dëkk bii lan moo fi nekk, di ko limal boppam, di wax ne jumaa ji gën a rëy ci sawu jant fii lay nekk muy Touba, te boobu maarum ngeer rek fi nekk ak dóorub ngeer. muy wax loolu. waaye gis nga ba muy wax ne farraxani salaamu wal manaanu tafrix baaxin indahul jinaanu yaquudu lil atyabu fi duyuuri rabbul wara xudud dil quyuur. kon ñaan boromam yàlla mi koy wammatal ngëneel yi ak yu teey yu baax yépp ci dëkkam boobu. waaye ca biir it mu wax lan dafay nekke ak lan dafay def, muy jaamu gim ne dafay jaamu yàlla ak di fa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu rek a nekk yittey Serigne Touba. mu wax ne makkante nii fii duyuuri yaa ilaahi bila kaddin wali kunta fi Touba bila dararin. kon kat dana dalal xel ci yow yàlla yomba dal nga ma ci samay kër ci loomu benn nëx-nëx, nekkal nga ma ci Touba nag ci loomu yenn lor. xat kunta lii fii duyuuri yaa ilaahi maa asamtani min adal azmani wal gharar. kon kuy pexe jëme ci sëñ Touba moom mën ngaa xam ne waru dana la dikkal, ndax yàlla aaral na ko ba mu yegg. daxal la si ataytani minal minan ila shukuri lakka fi daaril minan
akramta dayfaka algaribu ya salaam fa habli shukraka fi daari salaam lahu wahabta ma kafal xutuuba fa suxluhu fawqa raja fi tuuba. loolu it moo waxal boppam ne yàlla jox na ma lépp lu ma bëggoon ci ay xéewal kon sant rek jëme ci moom. waxit ne yàlla teral na ganam gu tumurank gi muy moom, kon may ma sag sant ci daaru salaam. may ma it lépp lu may fegal ay lor, wammatal na ma lu kawe lépp lu ma doon yaakaar fa Touba. kon day mel ni ba ab kuréel jógee ne daa bëgg a defal dara Serigne Touba, kon fekkoon na Serigne Touba ñaan loolu. nawitu shukran bil midaadi wal qalam wal qalbi wal jasadi fi daari salaam. kon lépp Serigne bi ñaanoon na ko. kon bu mbooloo moom taxawee te dëkk la boo xam ne sëñ bi bëggoon na ko bëgg koo xam ne ku ko mas a tudd rek yëg ci moom mbégte. te lan la fi bëggoon nawaytu ihya al furud wa sunan fii watani Touba wa fi daaril minan. bëgg naa fee dundal farata ak sunna sama dëkk bii nag sama réew mii di Touba. looloo tax am na bis am ñu jóge fii dem njaareem fekk ko fa mu ne leen ndaka dëkk ba, ñu ne ko ma ngay tàng tey manquim ndox. sëñ bi ne leen ndaka dëkk ba, ñu ne ko ma ngay tàng tey manquim ndox. sëñ bi ne leen dëkk ngoog lu fa dal nit boroom war na koo mën a muñ, ngir ku fa naaru góor romb di daw bu la pënd ba duggee suñ borom jéggal la. faggul naa leen fa nag ndox mu ëntu ki goj ak i baag, waaye bu ñëwee léegi yàqkat yi dañ ko yàq. kon kuy dox ci ndoxum Touba it na nga fekk ne fekkoon nga ñaanu sëñ Touba gum ñaanoon ba ñaan nga nungu. moo tax mbokkam ma Serigne Cheikh Thioro daana wax ne huwa allasi man ata yawman li maskanihi xayral masakini Touba min dadin xareja. waxtu wi jot mu ne képp ku teg tànkam ci dëkk ba rek yàlla suñ borom mën na laa muccal ci ay nëx-nëx yooyu biir ak nëx-nëxi bitti. kon dëkk la boo xam ne dafa sant yàlla moom bi mu fi ñëwee ngir yittewoo gi mu yittewoo farata ak sunna, waaye rikki gi ko suñ borom rikki ci leneen lu dul loola ràngal ko ay ngëneel. kon dëkk bii di Touba dëkku ngëneel la boo xam ne li fi sëriñ bi ñëwee rek dafa sant boroomam. kon alhamdulillahi alkarimi dil minal ala shagali bi furudi wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. kon sant yàlla mi ko wommat andi ko ci dëkk boo xam ne dàqal na ko lépp loo xam ne doon na ko gàllankoor. kon liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi liggéey la bu rëy bu yaatu boo xam ne kenn wërta nungu ku la ci gën a njàmbaare wala ku la ci ëpp yitte. ngir liggéeyal sëriñ bi ci boppam rek ya ci sëñ bi daale kenn wërta nungu ku la ko gën a am. dafay ñaan boromam na ko na nga faj yitte ñi sax ci di ma liggéeyal te may leen lépp luñ bëgg. di wax ne ñi dox jëm ci di ma liggéeyal it suñ borom dana leen defal ca digg àjjana ay kër. wax ne képp ku ma ziyaare it wala mu liggéeyal ma na nga ko muccal te jéggal ko ay bakkaaram. kon liggéeyal Serigne Touba mooy ngëneel. loolu nag pàcc bii ci Touba ca kanam féete benn taali bi bu nekk bu ko mënoon te am kattan ga moo koy defal Serigne Touba. boo sañoon yaay def ay forage ci dëkk bi, yaay fi def ay yoon, def fi ay fajukaay, def fi ay làmp, ba noppi di jàppale ñi ne ci dëkk bi. loolu nag sunu wet gi ñu féete noonu di saam dox Serigne Bara, Touba ca kanam
wan nañu loo xam ne war naa tax kenn ku ne ci nun bàyyi ko xel. waaw sëriñ bi nee na ñu déglu nañ déglu sëriñ bi nee na ñu jéglu waxtaan wi ndax ñu mën a jariñu ci li ñu fi tax a dikk nañ déglu waxtaan wi. wàll googu wàll gi féeteeg loora gi nag moom mel na ni coow li foofu la gën a bare. ñi féete fii ci saamit liñ jotagun a gis Touba ci kanam taxawee ko fi war naa tax nu bàyyi xel ne kon bu doon ñuy séddale la fàttewuñ leen, ndax doyoon na rek mar wu metti fi amoon taxawaay bi ci Touba ca kanam taxaw ci defaraat forage bi. loolu defe naa kenn ku ne ci noonu li nga fi jënd ci ndox jëkk muy defaru man naam boo ko génne woon sax du mat, dana ëpp li nga war a joxe ci at mi ci dagg ko ci cotisation. waxuma nag ña nga xam ne sax am nañ ci ñu wéradi ndax metti yan ba ak coono ya bàyyi ordonnance fekk leen ci. te defe naa booba ba léegi yàllaa ngi ni suturaal, ndox maa ngi wal. boo ñëwee ci penc meeg li ko wërit gis niñ doxale ak yeneen naal yoo xam ne am nañ ko ci. kon saam moom nañ jàpp ne lépp luy am ci yeneen béréb yi noo nga ci yoonu mu ñëw no it nag nan fexe ba kenn du nu ëpp pas-pas ak doggu. te loola li ko mën a maye mooy nit bu dee jëf dara kilifaam jiitu ca ñaanal ko ca gërëm ko ba noppi ànd ca ak moom. defe naa loolu ab yóbbal la boo xam ne kenn ku nekk mën na laa may la ngay wut. kon mbooloo mi bu gën a booloo takku nekk wenn say àndandoo am yéeney liggéey kenn du leen jiitu ca la ñuy nekk. ki ñëw ne dama lay defaral nag te li ma lay defaral dama koo laaj ci say nawle andil la ko, defe naa boo seetaanee rek ak yaafus lay jur ci yow. ndax li Touba ca kanam di defaree gox yi fu ñu def ab dispensaire wala fu ñu def aw yoon wala fu ñu defi làmp xaalis bañ ca def jógewul ci asamaan si jógewul ci suuf si. ay taalibe ñoo jaayante génn seen alal joxe. kon yow ay bokki taalibe ñoo la fekk fi sab gox ne nañ la ko defaral. bu fekkee ne mënoo defar la ñuy def lépp it yow it kenn warul la ca man buñ defee fukk war ngaa góor ba def juróom. ndax lañ fa indi aw nit a ko fa indi. te bu la sëriñ bi jaraleel loola it moo la cay fekk jàppale la ci. kon nun waa saam moom nañ gën a takkutoo rek gën a am yitte dox jëm ci. mel na ni daje bu njëkk ba ku ko xooloon xoolaat daje tey bii wane na ne aw yoon am na ci ñi koy nos ak ñi koy taxawee. ki ñëw di la laaj jëmewul ci boppam day mel ni yaa ngi dox ci aw naaj am ko yor parasol di la muural. boo jàppee ne jege gim la jege wala léegi-léegi dal ga mi dal sa kaw dara la fekk na mi ngi bëgg a dox sa digganteeku naaj. kon ki lay laaj it nan def ci sëñ bi nañ def ci dëkkub sëñ bi kookaa la dimbale. te sëñ Tuubaa moo ñaanoon yàlla nag ma kaweel te kaweel képp ku may dimbale te fegal ma lépp luy waral ak doye di digaloon ñi ne na ngeen jàppoo te bennoo te bañ a tàggali ko. lépp luy waral ak jub na ngeen ca nekk. alxuraan dafa wax ne bu leen xëccoo ndax boo leen xëccoo rek da ngeen di échec mooy li ngeen bëgg a def doo leen ko man waaye doo leen yem ca loola da cay dolli nag ak néew kattan la leen di jural. wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhabu riihukum. kon luy waral ak néew doole luy waral ak échec muy tàggali ko mbooloo mu bëgg a dem faaw nu boole seen bopp. xam ne bu nee saam la adduna bi bu ko yàlla séddee def ko ay continent muy juróomi continent
daf la caa tànnal continent bu tudd Afrique, tànnal la ci réew mu tudd Sénégal, région bu tudd Bawal, ba noppi tànnal la ci nag dëkk bu tudd Touba, tànnal la ca quartier bu tudd Cham. kon adduna bi li muy rëy rëy yow foofooy sëb cër. kon lépp lu koy jagal kenn waru la ca man ci joxe sa alal ak joxe sa xalaat. yëg ne boo jaaree ci mbedd mi làmp tàkk nga ne xaj na sama juróom yi ma joxe woon de ak juróomu diw moom lañ boole ba làmp bii tàkk ci penc mi tàkk. waaye saam leer na rek te say bokki taalibe taal ko te yow sa dara demu ca. la Cheikh Sidiye Muxtaar waxoon ne boo joxoñee ne sama maama def lee joxoñ ne sama baayee def lii te fi nga taxaw joxoñoo loo def ci gàcce rek nga taxaw. loolu mooy boo ne gaa ñi de jàmbaar lañ nañ def saam te mosoo dagg benn kii te bët bu set damay wax ne fi ne kenn ku ne mën naa def bilan 2021 jeex na ñu ngi ci 2002 ci 2e mois boo analyser xool ba xam li ma fi dagg Touba ci kanam ak li ma fi jënd Elimix def fi connexion lu fi ëpp yaa koy natta sa bopp xool. 200 daal lañ la laaj ci weer wi connexion bi nag mayu la 200 ci weer wi doon ko ne yaa ngi cay lijjantee ko jokkoo leneen dafay mel ni connecté bi gën a wér mooy connecté ci sëñ bi ndax léegi ne bu du dagg ci bu la say bokk ñàkkee mën a ba tàbbale ci bàmmeel it du tee moom loola di wéy. kon 200 yi lay tax a bokk ci defal Serigne Touba loola njàmbaar la. kon saam doxin woowu ci war réew mi dëkk bi it ñëpp lañ noonu lañ war a bàyyee xel Touba ca kanam. nit daal bu dee def lu leer da nga koy jàppale ànd caag moom loo mënut ku la ko mënal da nga koy jàppale. lu jafe la nag ci dëkk bi ak réew mi yaa ma neex ak du sama waaye du yëfi sëñ Touba yëfi sëñ Touba du ay caaxaan. ku sëñ Touba jaral dee ku nekk war na laa jaral jaay sa alal war na laa jaral miraasu ginnaaw bakkan a gën a seer lépp te ku nekk ci noonu wax na ne sëñ Touba jaral la ko bakkanam. kon ñi man loolu féete wet googu tey jii bu doon ab juddoo sëriñ Abibu Mbàkke bi nga xam ne moo ne ci kanam sëñ Fallou yi way juróom sëñ Touba maamam kon ku waroon a toog la ñu di ko liggéey di ko yët ne Cheikh Mamadou Mountakha tooge sang si fi nekkit kenn ku nekk loola waroon am. waaye tey jii ñoom xam nañ ne baat biñ ci tudd lu rëy la mooy Touba ca kanam. kon loolu kenn du nangu kenn Touba jëm ca kanam te doo bokk ca ñay tax Touba jëm ca kanam loolu kenn du ko nangu ndax koo xam ne booy dund ñaan yàlla dëkk Touba boo dee mënaloo sa bopp dara nu takk wuti Touba kon yow luy tax Touba jëm ca kanam kenn waru la caa jiitu kenn waru la caa man kon loolu na ko kenn ku nekk bàyyi xel. ñi fi daje nag ñun ñi fi teew ñëpp am na ci ñoo xam ne ci biir mbooloo mi ñoom wóor na leen ne dagg nañ ay rosi am na ñooñ mën naa am dañuy door a ñëw xamuñu ñuy demee am na kook am na yéene bi mu ñëwee dama bëgg nag ku fi teew ku ne woon di addiyee Serigne Touba. addiyee ji lañ ci jublu lan laa ci jublu mooy yow kat mën naa am ba ngay jógee di ñëw xamoo liy am waaye sa 200 yii nga ci joxe wala sa junni bi nga ci joxe dabe nga ndax kat innamal a'malu binniyaat ki am yéene joxe fukki dërëm ba amoon junni wala million joxe kon fee ca Cheikh Mamadou Lamine Baara nekk fee sëñ Baaram sëñ Cheikh nekk maa ngi wax képp ku ne na jóg andi addiyem te fas ci teg ko fee ci kanam sëriñ bi. képp ku fi teew muy góor muy jigéen kenn bañ a naw la nga am kenn bañ a xeeb la nga am ñu dajale ko ndax kat képp kuy defal Serigne Touba moom waa saama ci jiitu ndax ñoo féeteeg borom saam te borom saam daana nafila téeméer rakk nee na di ko sant yàlla ci jaar gi sëñ Touba jaar fi ñoom kon nu it war nañoo sant yàlla dëkk gin dëkk ak borom saam bi nga xam ne sëñ Touba nee na ku ko liggéeyal am ñeenti pay yàlla dana la fay yonent bi dana la fay moom ci boppam Serigne Touba dana la fay jërëjëf borom saam it am na pay kon na ñëpp ñëw jigéen ñi nañ wàññi coow li te ñëw indi addiye ji na addiye ji takku lool te fas ci ne man kat bu ma mënoon maay def hôpital Sam maa fiy defi lamp maa fiy defi forage maay def lépp addiye ji jëm ci sëriñ bi ci liggéey bi te kenn ku ne fas yi ñu yóbbu ko fee ca kanam sëriñ Baara moom sëriñ Cheikh foofu lañ lal mbalaan ma kaala gaa nga fi ngir jaayante jëf ju baax nag
ginnaaw fekkee dana la ci dimbale yéene dana la ci dimbale kon boo jëfee mën a sant yàlla te boo fi jógee it nag boo daawul dagg ngay dagg. jigéen ñi moom jàmbaar lañ waaye am na ñi ñu fonke natt yi ak jàmbal yi ak ndawtal yi nañ ko fonke nag Touba ca kanam non moo gën a wóor moo gën a dalum xel te fi ne kun war a dagg natt jaral na la sax wàññi njëgu jën wala wàññi ceeb wala togg lu wesañ boo waxee nga ne marché neexut fekk da nga amum natt kon nag jëmee ko ci sëñ bi moo gën a am farata bu baax a baax kon na ngeen ci taxaw bu baax sant jigéen ñi bu baax ci seen yitte ñoom it seen taxawaay gannaaw mënumaa tudd ñëpp moom mën na maa tudd soxna Joor Jaw gannaaw ñoo féete wet gun féete nun suñu secteur nun waa wet gee kenn ku nekkat booy ràcc sa wet ngay jëmale nun waa wet gee te ñun suñu wet gee ci soxna Joor Jaw ñëw leen yéen bu leen kenn man kenn mënu leen woon ndax jàmbaar ngeen gannaaw maay wax nag may saa wetu bopp laay jëmale bu keneen jëlee wax ci seen wetu dëkk waaye nun ñu féete soxna Joor Jaw wet gee nun waa kër soxna Joor Jaw waa jalu xeer it maa ngi ñëw ñoo dee ñun waa jalu xeer daal jëm ba ca soxna Joor Jaw nun waaw nun ñee ñeneen ñi buñ jëlee waxal seen bopp Baye Abdoulaye boo jëlee yéen it ngeen ne waa wet gee soxna Ami Diop sama yaay moom it soxna Ami Diop sama yaay moom it ñu jëmee ci wet googu moom it ñoo ngi koy ñaanal moom it baax a baax kaddu yi it soññee bi liñ ci jublu ñëpp jariñu rek mooy waral ndax am na koo xam ne bi muy ñëw lam am bu ko joxee ne joxe naa ko ngir sëñ Touba jëfam dem ca fi ne yaa ngi dab ka joxe million ak ka joxe junni ndax yéene rek la yàlla di fay kon noo ngi leen di gërëm Baye Sam noo ngi leen di sant sëñ Baara noo ngi leen di gërëm bu baax noo ngi jëlaat nuyoo yi sëriñ Abibu di ko teg ci seen loxo te xam ne képp kuy ab taalibe képp kuy ab murit képp kuy ab jullit xolam sedd na ci seen taxawaay bi seen jëf ji waaw ndax li ngeen di jëfal sëriñ Touba ñëpp teg nañ seen bët te kenn déggu leen ci dara déggu si leen ci benn loo xam ne nit dana ne accam te léegi kuréel bi am daayire bi léegi mu am ay at waaye kenn ku nekk la ngay dégg waxtu ne macha allah alhamdulilah Touba ca kanam léegi sax yëmatul ci Touba ca kanam dem na ba gox bu ne ña ngay roy dëkk sàngam ca kanam dëkk sàngam ca kanam dëkk sàngam ca kanam te ku tegtal lu baax ku la ca roy lu mu càab nga am ko ci loolu yonent bi alayhi salaam addaalu ala xayrin fa lahu mislu ajru faa'ilihi kon loolu rek doyoon na tiyaaba defe naa dëkk yu bari fi ne boo fa duggee fekk nga taxawal association xam lañ koy tudde dëkk sàngam ca kanam lañ koy tudde comme dëkk yooyu yëpp ñu ngi bootu ci ginnaaw Touba te lañ ci jublu woon mooy di ca roy doxiinu Touba wi kon jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla dëgëral leen da ngeen nu balaq ci kaddu yi lu ci dëng nu jéggal nu ko lu ci jub nu sant ko yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu